الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عليكم السلام. ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا كل ما جهلنا وذكرنا كل ما نسينا. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مشاهدون الكرام والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sang yu baax yi, soppi yi ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan yal nañu yàlla boole jégal. dañuy jaamu yàlla mu néew mu bari yal na ko yàlla nangu, su ko nangoo yal na ko ful, su ko fulee yal na ko dottiwaat ci suñu kaw, ñu jëriñoo ko àddina jëriñoo ko àllaaxira. sang yu baax yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ak tafsir bu màgg bi ak jotaay bu màgg bi. di jiital ci ndokkeel yooyu ñi ñu bokkal jotaay bi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di ndokkeelit imam Souleymane Cissé nga xam ne fa tabaarakalla moo nuy jàngal alxuraan yi saa su ne ci fi nga xam ne fi lañu tollu, mu ci teg baaraamam di ko njàng ma mucc ayib. yal na yàlla dolli ko yiw te dolli ñu ko ñun ñëpp. ci ndokkeelit imam Asan Kan nga xam ne moom it saa su ne mi ngi jàllale naafile yi ci jàllale gu mucc ayib. fa tabaarakalla yal na yàlla dolli ko yiw te dolli ñu ko. di ndokkeel képp ko yaa ñuy déglu wala nga ñuy seetaan ci xarale yi, ci biir réew mi wala ci bitu réew, nga sori wala nga jege, góor jigéen mag ak ndaw, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. tabaarakalla di ci ndokkeel bu baaxit Serigne Assane Ndiaye nga xam ne moo nu andil tey lumière bu leer bi, ndax tabaarakalla fi ñuy sëgg di ko xool bind yi dafay sew. aleykum salaam wa rahmatullah. ba téléphone rek lañ doon taal di ko niite. aleykum salaam wa rahmatullah. xam naa nag mi ngi koy seetlu rek ndeke mu dem nag andil ñu lumière bu am solo bi ba gis nga tey taaluma téléphone. kon yàlla na yàlla leeral ay mbiram moom it, yàlla leeral mbiram yëpp ci biir ak ci biti, faj ay aajoom te leeralaale suñuy mbir ñu nit faj suñuy aajo yi nëbbu ak yi feeñ. mu mel ni sang yu baax yi, ba léegi ñoo ngi ci suratul xiyaam. suratul xiyaam ñu war a commencer tey ci aaya 7 aaya 7 la ñuy commencer.
mooy fa isa bariqal basaru. kon ba léegi gis nga ñoo ngi ci misaal gi yàlla doon misaal dikkub bés penc. ba tax mu ne fa isa bariqal basaru, fa isa bariqa bu ñoree al basaru gis ba, wa xasafa te muri alxamaru weer wa. bu ñu demee ba nga xam ne leer gi nga xam ne moom la doomu aadama doon gisee ñu dindi leer gi, daal dina ñoree dindi jant bi, daal dina éegaay. kenn ku ci ne léegi li nga xam ne moo lay leeralal mooy sa leeru jëf. léegi sa jëf mooy doon sa leer moo lay leeral. wa jumi a te dajale te boole asamsu jant bi wal xamaru ak weer wi, te boole jant bi ak weer wi dajale leen yóbbu fa soob yàlla, fa soob yàlla. yàlla ne keroog day yaqulu dana wax al insaanu nit ne yawma izin keroog aynal mafarru ana dawwaay ba, aynal mafarru ana dawwaay ba. ana dawwaay ba mooy fan la nit daw jëm tey, fan la nit di mën a rawee. waaw fan la nit di mën a rawee, fan la rawwaay bi tey, fan mooy foo xam ne tey nit mën naa daw dugg fa su ko defee mu mucc. waaw yàlla ne kallaa jajj laa wasar, wéeruwaay amul tey kay laa wasar déet ab wéeruwaay di am. amul fenn fu nit mën a wéeru tey ba mën faa mucc. waaw amul yawma isin tey daal ila rabbika jëm ni sa borom al mustaqaru saxuwaay ba. tey daal ci borom bi tey fa la ñëpp di dajee. waaw fa la ñëpp ci borom bi tey la ñuy dajee, bu ko defee nag mu àtte jaam ñi cig maandu tem nag, mu àtte jaam ñi cig maandu tem, du tooñ kenn. tey ci sa borom fala dajewukaay ba fa la ñuy daje. su ko defee yu nabba'u danañu solo, danañu xibaar al insaanu nit yawma isin tey jii bi ma qaddama lam defoon bu yàgg. waaw lam jiitaloon ci ay jëfam, wa aqara ak lim mujjee def laataa muy faatu. lim njëkk def bu yàgg nga xam ne dem na ba sax fàttelu na ko, ak li nga xam ne moom la mujjee def laata muy faatu. tey dañuy dajale jaam ñëpp ci kanam borom bi, kenn ku ci nekk ñu informé la say jëf, wax la ne yaa defoon nangam ak nangam ak nangam ak nangam. yàlla maandu, moom du ñëw rek mbugal la ne dama lay mbugal ndax nangam gi nga defoon. déedéet, dan lay won li nga defoon, jox la say dossier nga xool, ñu wax ko nga dégg, ñu teg ko ci caméra bi nga seetaan ko, ci écran bi nga seetaan ko. lay amul, pexe amul, lay amul. su ko defee rek mu door a def nag la muy dogal ci jaamam. moo tax mu ne balil insaan, loolu nga teg de waaw bal li fi nekk day al insaanu nit basirun mooy ku gën a xam ala nafsi yi ci boppam. kenn ku ci nekk nag keroog moom laataa jaam ñi, laataa yàlla di régler, yow xam nga fi nga jëm ndax xam nga li nga defoon. ñu doon def lu baax fi ñu toog sikk amul ne xam nañ ñoom fi ñu taxaw ne ñoom day daanañ def lu baax, daanañ góorgóorlu ca julli ya seen kem kàttan, daanañ góorgóorlu ca asaka ya buñ ko amee, daanañ góorgóorlu ca koor ga seen kem kàttan.
fa tabarakallah suñ ko mënee it ñu aji màkk bu dëppook seen mën-mën ci sart yiñ ko tëral daanañ góorgóorlu ca saraxeya daanañ góorgóorlu daal ca baaxiyaatu saaliyaat yi mooy ci yeneen yu baax yi nga xam ne nit mën na koy jokk di ko def kooku buñ taxawee ëllëg yowmal qiyaam moom dana am yaakaar waaye ki nga xam ne moom moo la gën a xam ne daawut góorgóorlu ci dara moom daal nafsu bi nafsi rek bakkanam daal la toppoon nekk ci boppam bakkanam la toppoon nekk ci boppam kooku fi mu taxaw moo la gën a xam ne tey jii du baax waaw moo la gën a xam ne tey jii xayru yasir tey du yomb de kon doomu aadama bu ci ne moo gën a xam moroomam boppam ni mu gënee xam moroomam boppam nag noonu la ko yàlla gënee xam boppam moom moo tax mu ne bal li fi nekk al insaanu nit bashirun aji xam la ala nafsihi ci boppam waaw nit ku xam boppam la walaw alqaa doonte sànni na ko sax maashirahu ak ngantam doonte ma ngay jéem a ut ngantit nag ci mbir yi waaye xam na ne moom moo def nangam wala deful nangam mun na nangam wala munul nangam léegi nag dafa dellu siwaat nag ci yonente sallallahu alayhi wa sallam di leen nettali nag njël beenug wàccuk alquran ci moom njël beenug wàccu alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi alquran di door di wàcc ci moom par étape di ñëw par étape alquran par étape la wàccee ci yonente bi Jibril di ko jëlee ci asamaanu benneel bi mu fay wàcc par étape di ñëw yàlla atte bu ko Jibril di wàccee par étape ci yonent bi saa yu wàccee ay quelques aaya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nabi day bañ a fàtte aaya yi di ko répété nag di ko répété maanaam di ko répété di ko jàng pour mu mokkal ko pour bañ koy fàtte ndax yaakaar na ne da koy fàtte bu yàggee ndax aaya yi ñu ngi ñëw di tegaloo di ñëw bu teyee benn xew-xew am ñu laaj ko ci Jibril indi aaya yu ci wax boo lëgee beneen xew-xew am Jibril indi aaya wax ko lañ ca wax boo lëgee yàlla indil ko digle boo lëgee mënul ko tere boo lëgee aaya ñëw boo xam ne dafay waare boo lëgee aaya ñëw boo xam ne dafay bégle muy barafitoo nag comme mi ngi commencé di bëri nag alxuraan ji mu yaakaar ne mën na am mu fàtte ko comme nit rek la ndax boobu nit rek la jàppee boppam fekk moom laakal bashar waaw fekk moom booba laakal bashar waaw bokkul ak saa'iri naas de déedéet bokkul ak saa'iri naas moom tànneef la ci biir tànneef waaye nag muy yàkkamti nag di ko répété ngir di ko bañ a fàtte mu koy répété la comme ni ngay jëlee leçon yow rek di ko jàng ngir bañ koy fàtte noonu la doon def njël benn gi yàlla ne ko matu ko jaru ko jarul ngay sonal sa làmmiñ bi di ko répété yow dalal rek ñun ñooy wàccee alxuraan ci yow ñun ñoo la koy mokkalloo allahu akbar mu ne ko xanaa bàyyi woo xel ci la ma la waxoon te njël benn ga waxoon naa la ci njël benn gi ne la allamal insaana maa lam ya'lam waaw ki lay jàngaloo kooku allamal insaana maa lam ya'lam kooku moo xamal nit lum xamutoon waaw moo jàngal nit moo xamal nit lum xamutoon moo ko rëdd ci dënnu doomu aadama rëdd ko ci xol ak xel mi tax mu ne allamal insaana maa lam ya'lam kon nag ñun yàlla ñun ñoo koy reposer ci sa xel mi ba mu wàcc ànd ak dal nga mokkal ko lépp doo ci fàtte dara jërul sonal sa bopp yow daal ballix rek
yow jottalil rek yow lantinoor nga jottalil rek waaye yëf yi ñun ñooy fexe ba nga mokkal ko jarul nga ciy sonn moo tax mu ne ko laa tuxarrik bul yëngat bii ci jàng yi lisaanaka sa làmmiñ li tax jëla ngir nga yàkkamti bii ci mokkal gi yàkkamti ko mokkal déedéet matu ko bu ci sonnati ci noonu inna lay naa war nañu ñun ñu la koy jox nag jam ahu ak dajaleem ñun ñoo la koy dajaleel nag ba mu dajaloo ci sa dënn bi waaw inna lay naa naka war nañu ñun ñi nga xam ne ñoo la koy jox jam ahu ak dajaleem ñun ñoo koy dajale nag waaw wa qur'anahu akuk jàngam waaw akuk jàngam ñun ñoo la koy jàngal ba nga mën ko yow bu ci sonalati sa bopp ñun ñoo la koy dajaleel ñun ñoo la koy jàngal ba nga mën ko waaw fa iza qara'naahu buñ la ko jàngalee daal bu jibril ñëwee ba wàcceel la ko yow daal fa tabi na nga topp rek qur'anahu am jàngam waaw yow daal toppal nim la ko waxee rek muy wax ngay répété wu bu waxee nga répété wu ba pare fam paree ba ne sadaqallahul azim yow mokkal nga ko yow loolu rek lan la ci teg mooy njàng mi yow daal bu jibril ñëwee di jàng àndal ak moom rek muy wax ngay dégg wala mu wax ba pare nga jaar ci lim waxoon jeex na jaaral ci jullit ñi jeex na mokkal nga ko ndax mu ne ko fa isa qara'naahu buñ la ko jàngalee fa tabi na nga topp qur'anahu am njàngam waaw leeral gi nag ñun yàlla ñoo ko def ci sa dënn ba nga mën koo tas ba mu tasaaroo ba ku ci am lu mu ci xamul loolu lum lënt bu ñëwee nga wax ko waaw nga wax ko yàlla ne ko ñun yàlla ñun ñoo la koy leeralal xamoo loolu tax jibril muhammad ko gën a dégg alquran sallallahu alayhi wa sallam jibril mi ñu jox alquran ji mu di ko indil yonent bi ko gën a dégg alquran gën dégg ndax yàlla moo ne ko nun yàlla noo la koy leeralal nag waaw ñooy fexe ba nga mokkal ko te ñoo la koy leeralal ci sa dënn ba ku ci am lu ko ci leerut nga leeralal ko ku ci am lu mu ci xamut nga xamal ko allahu akbar moo tax bi jibril ñëwee ne ko alif laam miim ne ko man nag xawma loolu lu muy firi yonent bi ne ko man xam naa ko ne ko man xam naa ko waaw mu ne ko man xam naa ko jibril day wax rek après dem yoonam ci règlement bi yàlla jaarale ay mbiram yàlla moo tëralee noonu ay mbiram waaye moom mi yónni ki mu yónni mu ñëw di ko jox ki mu ko yónni moo ko gën a xam ki koy ënd ndax alif lam mim man xawma lu muy firi mu ne ko man xam naa ko mag ñu baax ñi lu mel noonu léeg-léeg yàlla taas leen ci barke yonent bi léeg mu taas leen ci yooyu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax am na benn mag bu baax benn kilifa ca suñ dëkk fële Linguère am benn ndaw bu jógee ca booru Fuuta beneen kilifa yóbbante ko ci kilifa gii ne ko boo demee nga waxal ma ko nangam ak nangam ak nangam waaw duma leen ko nëbb sax ndax xam ko baax na xam ko yiw la waaw xam ko yiw la mooy Ceerno Amdi Rabbi ca Fuuta moom la am ndaw lu fa ñëwoon di ñibbisi Jolof mu ne ko boo demee nga waxal ma Soose Njaay nangam ak nangam ak nangam ndax ñu ngi nekk ci kaw jamono ñoom ñaar te gisante wuñu ci saayir waaw ne ko boo demee nga waxal ma Alaaji Soose Njaay ne ko suñu xadara bi mu daan tëj yoon bi passé ñëwut nekkati ñoom gisante woon ci zaahir waaye ñu ngay daje ca xadara ca baatin ba ñu ngay daje ca xadaratul ilaahiya mu ne ko moom moo ñu daan tëjal xadara bi moo daan jàng ñaan gi waaye bi passé ñëwut
bi passé ñëwul ne ko gisuñu ko namm nañ ko lool seet ndaw li ñëw waxtaan ak góor gi Soose Njaay ziyaare si ko bay ñibbi te waxu ko yóbbante bi góor gi ne ko mu ne ko tàllal góor gi defal ma ñaan mu tàllal ñaanal ko ba pare ba mu jóg na la dem mu ne ko yow yaa ngi yóbbaale sama yóbbante bi de mu ne ko Cerno Amdi Rabbi amul lu mu la waxoon nga wax ma ko amul yóbbante ba mu la waxoon mais seetal loolu xoolal loolu seetantal ko bu baax a baax da nga koy seetantal nag laa wax da nga koy seetlu ak xel est-ce que yóbbante bi jarati na wax est-ce que jarati na wax parce que ki la yóbbante ci nit nga ñëw wax bay dem mu wax la ne la yóbbante woon nañ la ci man nga nar koo fàtte loolu gaa yi yàlla yi dañ ciy am mais ci barke yonent bi nag ci barke yonent bi de waaw sallallahu alayhi wa sallam ndax bii naa la maa naa la rijaalu maratiban waaw bii naa la maa naa la rijaalu maratiban waaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gaa yi di amee li ñu mënti am lépp ci ay daraja yu aju ci yàlla ak seen digganteeg mbindeef nit ku ci ne lam am rek ci barke yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag yàlla ne ko summa inna alayna topp danañu war ñun yàlla bayaanuhu ak leeralam ñun yàlla ñoo la koy leeral ba alxuraan dara du la ci ump dara moo tax alxuraan par étape la dégg gi ay escalier la xamuloo ci alxuraan am na loo xam ne jàngal arab rek am na loo xam ne pàcc boo xam ne boo jàngee arab dégg arab rek da nga koy mën a firi mën na ko wane nga firi ko xam maanaa yi xam li muy wax bu mu tax nga yaakaar ne dégg nga alxuraan de am na ci pàcc boo xam ne faw nu jàngal la ko waaw fawukun ko jàngal moo la koy jàngal ndax saaba yi dañ koo laajoon yonent bi moo tax mu door leen koo leeral mu leeral leen ko moo tax am na pàcc boo xam ne faw nga jàng ko boo ko jàngee nga door koo dégg ndax da ngay tiim alquran ji di ko doxal yaakaar na yow mi dégg nga ko ndax sa dégg arab rek yow nga ci am waaye nit firi ko rek nga am ci dégg nga ne léegi nii la waaw waaye am na ci pàcc boo xam ne it même lu la jàngal alquran ba nga faj ci sa soxla di ko doxal yaakaar ne dégg nga ko ñëpp yaakaar ne dégg nga ko te déggoo loola am na ci loo xam ne yonent bi rek ko xam sallallahu alayhi wa sallam rek ko xam moom ak yàlla mook borom bi ko jox moom la ci dara leerut dara lëndëmut lépp ko leer moo tax yàlla na ko summa inna alayna topp danañu war ñun bayaana woonu leeralal la ko ba nga xam ko waaw kallaa xalaas bal li fi nekk kat tuhibbuuna yéen da ngeen yi bëgg al ajilata al adina mu ne waaye nag ni ma leen bindee yéen nit mooy da ngeen a yàkkamti da ngeen a bëgg adina ngeen yàkkamti bëgg ko wa tasdaruna ngeen yi bàyyi al axirata al axira kër yi ci adina ngir am ci du ne bàyyi fi al axira waaw alaxira day keroog wujuhun ay xar kanam a ngi nii ay xar kanam a ngi nii yoo xam ne yawma izin keroog naadiratun way nëtëx la ñuy doon dañuy na xar kanam yoo xam ne keroog dañuy nëtëx boo leen gisee tabaarkàlla nëtëx leer nañ rafet lool lu leen koy may mooy naasiratun mbir mu ñuy way gis ila rabbiha jëm ci seen borom ñoom dañuy gis yàlla waaw am na xar kanam yoo xam ne ëllëg yowmal qiyaam dañuy jàkkaarloog yàlla gis jëmmam ja gaa yi gis jëmm yàlla nag moo dàq loo dégg lu neex loo dégg lu neex loo gis lu neex loo xam lu neex loo xamut gis yàlla ko dàq allahu akbar ndax moom kat boo koy xool doo xiif doo mar boo koy xool doo xiif doo mar doo sonn te doo tilim doo ñaq te doo liw te doo tàng gis yàlla neex gaañi
motax mu ne ñom yowmal qiyam bu ñuy gis yàlla jàkkaarloog jëmmam ja seen xar kanam yi dafay nëtax dafay naat wujuhun ay xar kanam yi nii day keroog yowmal qiyam naadiratun way naat lañuy way nëtax lañuy doon yawma izin keroog lu ko waral mu ne naasiratun ndax dañuy gis mbir mu dañuy jàkkaarloo dañuy xool ila rabbiha jëm ci jëmmu borom seen wujuhun ak i xar kanam nag am na ay xar kanam it yoo xam ne baashiratun way ñëkk la ñuy doon yawma izin keroog ndax njàqare na xar kanam yoo xam ne dañuy jàq ba xëlëm waaw ñuy jàq ba xëlëm xar kanam yëpp na turus waaw laahi mu ne tazunnu ñu jortu ne an yuf ala def na defeef leen bihaa ca foofe faaqiratun njuuma ga maanaam def na songa leen ñu jàq ba yaakaar ne njuumaa leen ni song waaw tazunnu ñuy jortu ne an yuf ala def na song rek faaqiratun njuuma ga bihaa ci ñoom xar kanam yaakaar ne tiit ba mel ni ku njuuma di song nga di ko seen muy ñëw noonu la seen xar kanam yi di mel keroog ñoom mu dellu si waat tuuti nag ci doomu aadama bi bu nekkee ci sukuraat nga tiim ko nag yow mi ko tiim xam ne kii nga tiim dafay dem moom mi nga tiimit mu xam ne moom mii dafay tàqalikoo ak addina bi day dem seet dara gënu koo métti sang yu baax yi dara gënu koo métti nga tiim ko xam ne kii day dem moo xam sa wàjjur la moo xam sa soxna la moo xam sa jëkkër la moo xam sa doom la moo xam sa xarit la moo xam àndandoor bi la moo xam dëkkandoor bi la ci mënti doon dafa métti sang yi nga tiim ko xam ne kii dafay dem du jógaat fi mu tëdd nii ay moom mi ngi nii dem sax mi ngi ci yoon bi buñ la wooyee sax doo mën a jóg dem da ngay taxaw xaar koo xam ne na sës na ci moom te nga bëgg mu gisant maanaam mu gis ko bala muy dog nga parafitoo di ko woo diw ñëwal gaaw foo nekk ñëwal xool diw taw doy na waar moom mi nga tiimit mu xam ne dafay dem mu parafitoo di wax soxlaam sang yi moom mi nga tiim mu xam ne day faatu muy parafitoo nag di wax soxlaam bala muy dog ndax xam na ne ay minutes yu néew dootu la mën a waxati dara muy parafitoo di wax soxlaam lammiñ wa di damm ngi parafitoo di wax waaye lammiñ waa ngi damm mu xam ne moom mii dafay dem ay minutes yu néew pare na mu pare ci yow nga pare ci moom seet tiis na lool tiis na di moo tax mu ne kallaa ak waara ngi nii moo waar googu gumu mu ne isa balakati bu demee ba joti waaw bu demee ba ruuga joti waaw isa balakati bu jotee moom ruuga attaraqi ci dendi baadiya bu ruuga demee ba àgg ci dendi baadiya mooy ndombi baat bi dox gi ndombi baat yi bu ruugi demee ba yegg si foofu nag ñu di ko xëcc jàpp ko ci suuf di ko xëcc allahu akbar fu mu romb rek foofa bàyyeeku na lacc waaw malaka mi jël loxoom rek ne ko car ci paxi bakken yi na loo su ruugi rek xëcc mu génn tànk yi na lasar mënatul dara tànk boo yëkkati mu daanu ca ba ca des loxo boo yëkkati mu ne basar mënatuñ dara tànk yi dee na allahu akbar sang yu baax yi lii lu mat a bàyyi xel la de lu mat a bàyyi xel la ngay dem ba yàgg bët yi di xef bu yéex muy bitëri bopp bi fu ne mu bitir fa bopp bi li na ba nga jël sa loxo di ko xoolaat di làmb fu ne mu door a wàcceewaat noy gu yéex te foor mu ngi ci mujjante lu noyam li ko desi ci noy lay xëcc di xëccoog ruu gi sang yu baax yi lu mat a bàyyi xel la te kenn ku ne da nga ci jaar ne waaw buntu la boo xam ne kenn du ko mucc ku ne da nga ci jaar
almawtu baabun kullu naasin daaxiluhu yaa layta sirra baada almawti maddaaru waaw Seydina Aboubacar nee na dee buntu la boo xam ne ñëpp ci jaar akat yellante woon akat neexoon ma xam bu ma deewee ban kër laa jëm sang yu baax yi loolu moo doy waar nag mooy bunt bi mënoo cee ñàkk jaar faw nga jaar ci te nag boo ci jaaree ba pare kumpa gi mooy boo génnee ci bunt bi foo jëm looluy kumpa gi nag moo tax mu ne kàllaa ak waare ngi nii ma waar gi gumu mu ne isa balaxati bu demee ba joti ruuga ak taraaqiya ca déndi baat ya mbokk yëpp taxaw wër ko waxii la ñuy wax naan ña nga naan man raaka ana koy mocc waaw mbokk yi jóg tax naan man raaka ku mën a mocc ndax demoon ngeen ci di wooyi leen ko ñu naan man raaka ana ku mën a faj gaañ man raaka ndax yóbbu woon ngeen ko ca docteur ba ban docteur ngeen ko yóbbu woon ban hôpital la demoon ndax sampaloon nañ ko butéel ndax analyse woon nañ ko ndax defaloon nañ ko lii man raaka ana saafara si ko diw bindaloon yàlla ne yooyu yëpp mënu ci dara ndax man maa soxla sama jaam sang yu baax yàlla ne yooyu yëpp mënu ci dara ndax man yàlla maa soxla sama jaam ba heure bi jotee rek nga wax ma ko heure bi ñuy xadara moo tax mu ne wa xii la ñu naan man raaq ana kan mooy mocc sang yi wa zanna mu xam moom aji tëdd ji ne annahu nak moom alfiraaqu day tàqale koog àddina alquran ay wax waaw mu xam ne moom aji tëdd ji ñu tiim di ko diw saafaraak may leen ko tuuti si meew mun naa nag ndax mënutu koo jàlle ndax jàllale na ndox ak lu ne ñu wax nangam de baax na jëm leen ko defal nangam ba xam yàlla ne moom xam na ne day dem wa zanna mu xam ne annahu naka mu alfiraaqu day tàqaloog àddina bi misaal mi mooy wal tafati daal di bàyyeeku asaaku yel ba bi saaxin ca yel ba ca des tànk boo yëkkati mu ne bàcc daanu fekki morom mun tuddeel boppam dara nga xam nag ne yow ma isin tey almasaaku delluwaay ba ilaa rabbika jëm na ci sa borom tey ci sa borom rek nga jëm tey tuñ ja nga nekkee woon ak ñàkk faale ja nga faale woon ak ja nga nekkoo woon ak nekk ci sa lu la neex rek tey nag yaa ngi jëm ci sa borom allahu akbar sang yu baax yi nañuy bàyyi xel bés yu mel nii am na solo fala saddaqa alquran a ngi lay yedd nag léegi xam nga ne jëm ci sa borom rek moo fi des waaw te moom fala saddaqa daawul saraxe ndax dëggalutoon li ñuy wax ci sarax moo tax saraxe baax na gaa ñi gis nga moom la yàlla njëkk tudd fii bi muy wax ne waa ji dana rëccu saraxe ñàkk saraxe la njëkk tudd moo tax saraxe baax na bu mu bëri ba nga yéem ko waaye bu mu tuuti ba nga xeeb ko kenn ku ci nekk la nga am la nga tolloog saraxel lu toll noonu ku am njëgu ñaar dërëm la am na saraxe bu mu ko xeeb ku am ay million na ko joxe na ci joxe te yàlla tax bu mu ko xeeb fala saddaqa daawul saraxe wala sallaata daawul julli allahu akbar daawul julli loolu la ci teg walakin wante sax moom kasaba daf doon weddi diine da doon weddi alquran da doon weddi dëgg wata walla mu dëddu mu joxe gannaaw waaw fu mu fekkee ñiy waare ci diine ñiy wax waxu yàlla moom daf koy weddi ba pare dafay dëddu dem yoonam du fa toog suma zahaba topp bu demee ne ilaa ahlihi ca waa këram yatamatta muy rëy-rëylu dem foofu ne di rëy-rëylu nag naan maa ngi fekk fee benn waaye mu naan day waare nangam ak sàngam di ko xeeblu di ngand moom yàlla ne kii nag waaye dëgg-dëgg nag awlaa lakka moo yeyoo mbugal ki yeyoo mbugal ba yàlla di ko répété mu ne awlaa lakk ki yeyoo mbugal waaw awlaa lakk ki yeyoo mbugal awlaa moo yeyoo mbugal waaw kii moo yeyoo mbugal fa awlaa moo yeyoo mbugal summa awlaa lakk
topp mu yelloo mbugal fa awlaa te dañ koy mbugal moo yeyoo mbugal te dañ koy mbugal xam nga bu ne woon moo yeyoo mbugal rek yem ca mën naa am mu bañ koo mbugal waaye daf ne moo yeyoo mbugal te dañ koy mbugal moo tax mu ne waaw faral moo tax mu ne fa iza bariqa bu ñu ñoree albasharu bët ba wa xasafati muri alxamara weer wa jumia te dajale mooy boole asamsu jant bi wal xamaro bi weer wi yaqulu day waxef keroog dina wax keroog ne al insaanu moom nit yawma izin tey aynal mafarru ana dawwaay ba ana fan la nit di mën a làqoo yawal qiyaam amul làquwaay amul yàquwaay ndax mbedd yëpp ñoo bokk fuñ fële waaw boo ko toppee boo wiiree rek fëlewaat fi nga nekkoon yàlla noonu la organiser mbedd yawmal qiyaam mbedd boo jógee fii nga taxaw fii jël benn mbedd da ngay dox ba tourner rek gis yaa ngi taxaw fi nga taxawoon egsiwaat nga fi nga taxawoon parce que daw waay amu fa waaw ila rabbika yawma izin almasaq looloo tax kalla ak waar laa wasara tey day wéeruwaay amut ila rabbika maanaam wéeruwaay amu fi tey kon nag yawma izin tey almasaqru saxuwaay ba ila rabbika jëm na ci sa borom de yunabbahu dana xibaar ne keroog al insaanu nit yawma izin keroog bi ma qaddama ca bàkkaar bu defoon na ko bu yàgg wa aqara ak ba yéexe woon na ko de ba li fi nekk al insaanu nit rek basirun mooy aji xam moo gën a xam ala nafsi ci boppam de wala wil alqaa doonte dogal na ko maanaam doonte sànnil na ko maasira ngant doonte ma ngay jéem a dog ngant sax nag waaye moo la gën a xam boppam ci li muy ut ngant dëgg la ci moom wala du dëgg yonent bi nag yàlla nee na ko alquran a ngi noonu yow jëlal rek laa tuharrik jërul ngay sonn di yëngat bihi ci jàng gi lisaanaka sa làmmiñ bi li taajala ngir nga yàkkamti bihi ci mokkal ga inna alayna naka war nañ ñun yàlla rek jam'ahu ak dajaleem wa qur'anahu akuk jàngam de ñoo la koy dajaleel te ñoo la koy jàngal ba nga mokkal ko mokkal gi du foofu jarul nga ciy sonn di répété fa iza qara'naahu yow daal buñ la ko jàngalee fatabi na nga topp qur'anahu am jàngam de summa inna alayna topp danañu war ñun yàlla bayaanuhu ak leeralam nu leeral la ko ba nga xam ko de kalla ak waar tuhibbuna da ngeen di bëgg al ajilata addina wa tasaruna te ngeen di bàyyi al axirata de alaxira nag mi ngi noonu wujuhun ay xar kanam yawma isin keroog naadiratun way naat la ñuy doon dañuy nëtax day am xar kanam yoo xam ne keroog ci xéewal la ñu nekk ñoom moo tax mu ne wujuhun ay xar kanam a ngoog yoo xam ne keroog yoo xam ne naadirat way nëtax la ñuy doon yow ma isin keroog de lu ko waral mooy naasirat way gis lañu ilaa rabbihaa jëm ci seen boroom waaye wujuhum am nay xar kanamit yoo xam ne baashirat way ñëkk la ñuy doon yow ma isin keroog tasannu da ngay tasannu ndax day jort an yuf ala xanaa deefi songaleel faaqiratun ak njuuma bi haa ci ñoom ndax tiitaange dañuy tiit ba boo leen gisee da ngay yaakaar ne ñii xanaa ñu njuuma song lañu bàyyi na wax jooju nag ma nga dellu si léegi ci faatug doomu aadama gi nekkoon léegi mu ne kallaa ak waara ngi nii waar gi gumu mu ne isaa balaqati bu demee ba ruuga joti attaraqi ci dindi baat ya waqiila wax mbokk yi naan man raaqin ana kan mooy moccu ana kan mooy faj wa zannu moom mu xam moom aji tëdd ji ne annahu naka moom alfiraaqu aji tàqalikoog addina la de waltafati daal di daanu nekk assaaqu tànk ba bi saaxin maanaam yel ba bi saaxin ci yel ba ca des nga xam keroog ne daal yow ma isin keroog almasaaqu delluwaay ba ilaa rabbika jëm na ci sa borom de loo teg lu ko waral mu ne fala saddaqa
daawul julli nag ñu ngi koy xas fala sadaqa daawul julli wala fala sadaqa daawul saraxe kon fala sadaqa daawul saraxe wala salla daawul julli walakin wante kasaba moom daal weddi woon na boromam wata wallaate mu dëddu summa sahaba topp mu dem nag ilaa ahlihi jëm ci ay mbokkam maanaam mu jëm ca këram yatamatta ma ngay ngandalu ma ngay réeréelu moo tax alquran ne awlaa lakk moo yeyoo mbugal fa awlaate dañ koy mbugal summa awlaa lakk kii moo yeyoo mbugal fa awlaate dañ koy mbugal de a yaxsabo day jortu ne moom doomu aadama ngandaloom gu réy googu a yaxsabu day jortu ndax day jortu moom al insaanu nit ne an yudraka dañ koy bàyyi rek suddan muy boy nit dafay dem ba day yaakaar ne dañ ko andi ci àddina bi jox ko liberté muy def lu ko neex muy boy kenn du ko contrôler waaw kenn du ko contrôler lu ko neex rek mu def yàlla ne alam yàkku xanaa nekkul woon moom nit nut fatan di toq min man niyin ci mën niyu nit toq mën niyu dong la woon yum naa boo xam ne def na wasal ko su ma kaana topp mu nekk yàlla def ko nekk alaqatan muy lumbu yàlla mu jóg a def lumbu deret fa xalaqa mu bind ko fa sawaa ba mu yemoonam ko bëggee moom yàlla fa jaale mu def minu bàyyi ko ci lumbu deret boobu zawjayni ñaari peer maanaam zawjayni peer azakar góor wan unsa ak jigéen mu xool lumbu deret boobu moom yàlla mu def ko ci ñaar yi bu ko neex léeg-léeg sax mu defandoor ñaar yi muy ay cheikh waaw ki def loolu mënut a dekkal ku de ki jël toq mën ni defar ci nit ba mu génn doxi soxlaam warta mën a fekk nit ku dee mu dekkal ker yee kay gars yi moo gën a jafe réparé moo tax mu ne alaysa zalika ki def loolu ndax nekkut bi qaadirin di man ala an yuhyi muy dundal almawta way deey wax leen balaa fu ngeen ko déggee ñu wax ko da ngeen naan balee ndax yàlla dafa laajte yàlla daf ne man yàlla mi nga xam ne maa fekk toq mën yu ma defar ci nit ba muy doxi soxlaam ndax man mi mën loolu warumaa fekk ku faatu ma defaraat ko ba mel na meloon loo ci war a teg ah kay nga tax mag ñi boo ko daan jàng rek ñu ne la balaa ndeysaan mag ñi ñoo dégg boo ko daan jàng boo ci yëgsee rek ñu ne la balaa fi taxaw nga xam ne ñi ngi dégg li ngay wax waaw alaysa zalik ndax ki def loolu dafa mënut bi maanaam ki def loolu ndax dafa yellawut ci moom bi qaadirin muy man ala an yuhyi ba dundal almawta way faatu yi nga ne ko balaa daa mel ni heure bi jot na de kon xam naa dañuy taxaw foofu ndax comme dañuy xadara ñu mën a xadara ndax heure xadara bi dugg na sadaqallahu alazim wa ballaxa rasulul karim yal nañu yàlla defal dégg ak topp bu ñu toppee yal nañu nangul rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab bihaqqi allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi aqdar miqdar azim سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين